matul bul forcer action songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu way daw lii bépp néew julit yàlla moom yërmande yàlla na suñu borom yeesal yërmandeem ci ñoom ay ca contentement lay doon rek toujours ak mbégte rek bu ñu waree daje ak yéen di leen wax li nga xamante ne mooy njabootu làmb actualité avant pendant après tey nag ma toog ak kenn koo xamante ne du ko bees ci li nga xam ne mooy plateforme yi muy Amadia ku ne xam na ni Amadia macha allah si disponibilité ñu ko ci kontaane bu baax a baax heure bu ñu ko soxlaa rek mu yombalal ñu ko nee naa la du ko bees fii tey ñu waxtaanee rek lépp li nga xamante ni mooy actualité ci làmb ji mbër maa ngi lay nuyu des maa ngi lay fay Fouss ginnaaw ñu sant yàlla julli si yeneen sant suñu ñaari waajur sant waa yëmbal yëpp kontaan nga di looy de wax dara daanu ma sax damay wax rek maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal waa yëmbal yëpp waaw suñu xalaat bi waruma si woon wax sax dañoo soxor yéene wuñ ma yàlla na leen yàlla defal jàmm mais man ku ma yéenewul yéene naa la waaw yéene naa ñëpp jàmm yàlla na yàlla ñëpp am jàmm waaw lu xew avancé dugg noonu dugg man am naa combat kay yow mi waaw man ak Malick Ndiaye 37 fu la 37 fu mel moom nga jëlee waaw moom laa jël lan la xanaa du nit Bamba Faye Bamba Faye waaw kañ la am na dal le 26 avril la le 26 avril waaw ah yaa ngi nooyal de Amadia si lan dangaa bëgg a toog ba avril doo ko bëri waat waaw mais avril ñu ngi si jublu nañ ci koor waaw loolu moo tax waaw dañoo jublu si koor dañuy bu koor gi jeexee rek damay bëri waaw loolu du si dara di waaw noo waajalee koor si lan su ma koy waajee lu dul toog bu jotee ñu woor man damay woor daaw dama la fay jël nga ne da ngay ndékki xaw ma xëdd ba 6 heures nelaw yeewu xaw ma lan ak lan ren baaru noonu nga koy woor waaw nuñ ko sentiree rek waaw luñ si mën rek la ñuy def koor moom da ngay def loo mun boo munul bàyyi koor waaw da ngay woor boo munul woor kay doo woor waaw lislaam du loolu la wax boo feebaree waroo woor wala yow la daal ah non man tam boobu day far comme fan yii nii day metti rek te bu jegee koor gi moom du ma arrangé yow koor gu ñëwagul nga jàmbat bopp yu metti waaw te moo ma dal di yow kay ñaanam tane rek balaa boobu bu ma fekkee moom xam naa rek koor gi dama koy leb bopp bi metti kase koor gi des na une semaine mais bopp mooy lépp di yow bañ na ko mbëri bu ñu lay dóor fan la lay dóor du si bopp xam nañ ni bopp moom fa la mémoire ne fa ngay xalaat yi booy lekk si bopp nga koy jaarale waaw léegi nga bëgg waaye pause nag waaye bopp mooy lépp bopp mooy nit di yow bopp daa jàpp fii ba fii si suuf bañ na ko buñ la dóoree sa tànk yi day damm te fii lañ la dóoree waaw kon kay boppay lépp mbër teel ngaa toppale de en tout cas daal bu jotee rek dinañ ko def mais boo wéerul moom mënoo woor tey mu nekk bés boo xam ne macha allah bés bu marquable la ci li nga xamante ne mooy axlu làmb muy ki nga xamante ne mooy Sokh di jël pël bu rafet macha allah ñu leen di ñaanal yàlla sëy bu barkeel mu bokk ci sëy yi nga xam ne taqee nañ ko ci aras yëg nga ko. yëg naa ko loolu wax na ma ko. ko wax pël wala Sokh. pël moom moo Sokh kay du ma ko dee Sokh day yàq làmb. Sokh day yàq làmb kay. nu muy yàqee làmb. waaw mais am nga kooku kii moo ñu doon jël di ñu defal interview. waaw léegi moom soo ko takkee léegi koo kañ lay def interview. dootu la jël. fu mu ñuy jëlee ku seey nan lay jëlee nii. xëy na mu bàyyi ko mu liggéey comme xam na ni ci la. waaye mu liggéey lool munul wéy jigéen bu doxasee ba takk moom moomatul boppam. waaw Sokh kay moo doon bàyyi ba si kanam. mën nga doxaan trop. waaye moom bu gisee lu mu bëgg du ko foqati. ay yow Sokh daa bëgg lu yomb. munoon na takk keneen. waaw bàyyi fi kii pël ba si kanam. pël la bëgg. waaye bu ko bëggee mu bàyyi ba si kanam pël mu ngi si làmb moom na bàyyi làmb ji daw ba si kanam mais yow xii xaaj nga takk yow Sokh demagul fenn di waaw. te mu ngi si contrat tamit. waaw moo ngi am combat du bàyyi ba combat am jeex waaw yàlla leen yàlla defal jàmm daal waaw mais mënoon na ko fi bàyyi ba si kanam pël tamit moom bëgg na sëy trop dafa yàqamti yàlla na ko yàlla defal jàmm. mais yow yaa leen jiitu ci mariage parce que yow macha allah yàgg ngaa sëy lan nga leen di conseil. si lan.
yaa leen njëkk a tax yow yaa njëkk a tax jabar yàgg nga ci sëy donc lan nga leen di conseillé. waaw mais sëy mën nga see yàgg mais sans dépense sa jabar rek waaw nit ñi bokkuñu nit ñi bokkuñu jikko di man damaa xam pël ban jikko la yor damaa xam sook ban jikko la yor seen sëy kay nañ ko gérer yàlla na leen yàlla defal jàmm rek. amoo la leen conseillé. lu ma leen conseillé lu dul ñoom ñooy sëy seen sëy ah déet sëy boobu moom mënuma si wax dara ndax xuuma seen jikko waaw ñoom ñooy sëy kay ñooy xool ku ne comprendre moroomam rek man moom man a sama jabar laa xam xuuma sëyu keneen waaw. ñoom de xam naa ne seen seddaay jeex na loo wax ci célibataire yeeg seddaay. si lan seddaay célibataire. célibataire kay dañ leen waroon gas rek suul leen waaye célibataire lan lay def fii déet sama technicien bi demagul de. waaye yow kan Souleymane. kii si daa lamb kii dafa lamb de Souleymane moo ko wax. billaay daala yow jigéen ñi niñ bëree sa àdduna bi kii warul lamb waa yëmbal kii moo yàq seen der yàq nga dër yëmbal yëpp dangaa lamb yàlla na la yàlla defal jàmm waaw kii mosoo gis mu taxaw ak gel wala nga gis mun la kii sama gel la musul am amul de. yàlla na la ñëpp nopp waaw bu ko ñëpp nobee du ëpp. ah déet moom nit ñi dañ lay nopp mais yaa xool ki nga bëgg waaw yaa xool ki nga seega moom neexul wutal na dafa gàtt gàtt doom jabar. non dafa ndaw kii daa ndaw koo taxawal da lay xeeb waaw jigéen mais léegi en général ñoom ay diryanke la ñuy am de boo gisee. waaw moo tax ci gaaw a dee lañ jëm waaw kii bu takkee dir yaa fan la jëm kii matul nit di waaw yàlla na ko yàlla may ku tuuti rek waaw. Aïcha Amadia ñu gis arrêté bu bees ci li nga xamante ne mooy làmb ministre bi mu ne da koy acc est-ce que yaakaaroo ñu éliminer la. éliminer làmb comme nan wax léegi buñ koy éliminer man lu sama xanaa doo mbër. waaye yow waaye man mbër laa mais man maa éliminer làmb déedéet ministre. waaw ministre bu ko éliminer man lan laa ci man dama see mën a wax ba ministre déggu da ngay bàyyi bëri nii kon. waaw léegi bu ma bàyyi lan laa def boo bàyyi bëri looy def. man may liggéey man may mécanicien yow da ngay daw rek am. damay daw rek tay xëy naa de yow dama la xaar ba soon ñëwoo ma ñëw fi mais man dama fan yi maa xëy de fan yi maay góor waaw. mais violence bi nga xam ne moo ci am tey boo amoon lenn loo xamante ni yaa ngi koy wax jëmale ko ci làmb pour ñu indi laatal ñu suñu làmb ji organiser ko la lay wax. luy violence mais sa supporter yi di këf péri. man samay supporter mosoo dégg ñu la Amadia supporter am ñoo këf lii wala may bëre man moom yàlla di mën a mosul loolu du ma ànd ak sax bandi man ñi may àndal ñëpp ay français lañ buñ doon xeex fii ñoom ñëpp dañuy daw ñooñu amuñu fit ñooñu waaw ñooñu duñ këf man su ma àndoon ak nit tey ji mu këf dara ma nekk si oto billaay damay waaj ne la joxe yëfu jàmbur ndax taluma ko ma ñaanal lu bon waaw man samay supporter kenn du si saaj mu yëmbal yëpp ba mu daj laalaw su may génn kenn musul gis ñu ne Amadia yàlla nañ ko daal doo ko gis feer ndax man du ma ànd ak saaj waaw. mais est-ce que ñi ànd ak yow ñëpp xam nga leen. non doo leen xam mais maanaam sans dépasse mbër yi am na ñoo xam buñ ñëwee gis kii di saaj dañuy am fit waaye boo ñëwee gis mbër bi ñim dendal ñëpp kenn du si def loolu yow doo ko sañ a def waaw loolu la nag mais boo ñëwee ñi ànd ak mbër yi di saaj kay ñi si topp dañuy saaj waaw loolu la. kon daal li nga xamante ni mooy violence yow boo ko ji ak coowul violence ni mu wuysee yëmbal. fan ku yëmbal kan moo violent waaw bu leen waaye loolu bëri na loolu dëkk yëpp la bu dee violence moom kon nañ ni ñëpp koy def rek loolu moom mun ma xaa dindi fii waaw ndax man du ma ministre du ma député si lan lu ma koy wax si lan moom boppam di moom moo xool choisir arrangé wu ko mu wax ko la laa ci man aw ma si benn xalaat moom lu mu sentir rek man na def man moom lu mu def rek ànd naa see moom ndax mooy ministre. ñi nga xam ne làmb rek lañu yaakaar. waaw mais ñun ut luñ def rek làmb moom buñ ko tëjee moom ku ne day uti foo jaar rek man moom foofu laa ko teg man moom su tëjee même su ma liggéeyul naa uti fu ma jaar man naay lekk di naan man aw ma problème mu làmb ndax man yoo xam ne man du ma yëg man mbër bu ndaw la demaguma fenn waaw man buñ ko tëjee yàqalu ma dara waaw damay nekk sama bopp rek ndax avant làmb nit ñi dama xam damaa nekk sama bopp nekk si jàmm waaw. su paasee tamit damay continuer ni mu doon dundee rek man loolu laa xam loolu dara déranger wu ma. su paasee nga yaakaar ne agression bi du yokk. waaw mais day yokk mais loolu ministre bi war na ko xalaat bu ko demee ba xalaatu ko nag man mi gën a ndaw mii du ma ko xalaat damay jàpp lu mu wax rek mais violence moom
suñ comme nii buñ buggee maanaam man si sama gis-gis bu gàtt laa lay wax maanaam mën nañ wàññi combat yi def ko 7 comme nu mu daan mel def ko 4 heures kon far force day teel a tas mais boo bëggee jël 10 combat xamoo bu si yàgg waaw léegi buñ ko wàññi woon def ko même bu dee 7 sax baax na ñu def ko 4 heures ndax moom mu ngi déclaré 4 heures n'est-ce pas loolu moo arrangé mbëri te yow làmb tey ji da ngay xool nit ñi da ngay gis Ama bu muy bëre keroog nit ñi ay 10 heures la ñuy dem stade làmb soo ko defoon fajar sax nit ñi dañuy dem waaw kon nañ ko def 4 heures moo ñuy arrangé ndax seddaay bi dafa métti waaw sangu beeg yow 4 heures yow maanaam da ngay am combat tey ji buñ nee suba la da ngay yàqamti mu jeex suñ ko defee 4 heures day arrangé mbëri da ngay teel a libéré say nit waaw. mais ñu gis combat bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Ama Baldé ak Franc kan nga faral. Ama laa faraloon. biñ ko daanee noo def. waaw mais lu may def lu dul xam ne làmb la rek làmb moom Franc champion la Ama champion la mais tamit làmb faaw am ñu far fii am ñu far fii ndax bu amul lu neex waaw man Ama laa faroon biñ ko daanee am naa naqar mais mënu ma si dara ba Ama borom baax la dañuy déggante pareen saay waaw looloo tax ma koy supporté non Franc moom wax dëgg yàlla mosuñoo déggante Ama daal moom dañuy déggante pareen saay yi doon na ma woon nii appel vidéo sax ñu waxtaan tuuti mu coupé nit ku baax la daal moo tax ma faral ko parce que tamit nit moom ki ngay dégganteel nga mun a faral waaw Franc mosuñu déggante waaw mais yàlla na koy ndam li jig rek mais Ama lañ koy wax mu defar waat rek moom champion la waaw na xool li si maanaam avant muy yegg si fii waaw ñi mu doon daan ay nit lañ waaw laam moom noonu la rek da ngay daan tay su ma ñu daal la buñ la daan nag wa nga découragé moom fu mu toll la waaw bu doon dafa nekk si booyi maanaam de mën na leen daan mais fu mu yéeg noonu cour boobu dafa métti waaw lamb la rek Franc ku mu mënta daal. est-ce que li nga xamante ni mooy 10 grands combats ñu def ko si benn jour d'accord nga ci. ah d'accord naa si kay parce que lamb yooyu mooy neex waaw. doo si bëri. kan du si bëri waaw bu ma si bëriwul samay moroom mbër ñu ngi siy bëri waaye man même bu ma bëriwul naa seetaan man soxla yow ma kenn de même su ma si bëriwul mbër yaa ngi siy bëri waaw loolu amul problème man combat Modou Lo bëri naa si am na samay moroom yoo xam mosuñu see bëri waaw loolu la rek ku ne ak sa wërsëg rek waaw su ma si waroon bëri suba dinaa si bëri incha allah waaw. instant bi moom kase yi yéeg na ndax Ama Dia léegi moom macha allah mi ngi ko dee. si lan man fi ma nekkoon laa ne ba léegi sama kase sa yéegul. ak fi bës bi tollu succès bi. waaye succès lu si yoonu promoteur kay day xool lu ko arrangé mu tëgg. waaw mais loolu am na loolu force la. waaw mais sa waay bu ma teg bët nag fausse. dama gis rek changement. changement mooy lan. mooy li nga nekk nii succès bi coow lii Ama Dia fi mu nekk moom tey nga dëkk. waaw donc maa teg bët rek man téyewu ma dara man maa ngi sama bopp daal waaw ñaanal ma rek bu ma kar sax waaw. waaw déet man maa ngi si jaam daal man maa ngi lekk maa ngi naan bës sax yaa ko def sa bopp man defuma loolu sama bopp non non man aw ma bës de luy bës. fans yi. waaw mais am mbër yëpp am fans. waaw mais man moom damaa am fu ne fans. loolu kasa la mais du ay bës am na ñoom dañ lay bëgg nekk fu sori loolu mënoo si dara waaw. fi nga xam ne fi la Ama Dia tollu léegi ku ñëw Ama Dia am na ñoo xamante ni nii succès bi moo tax ngeen xamante ngeen jàppante si est-ce que am na relation yoo xamante ni jur na ko ci diggante. relation mooy lan. waaw waaw mais ñooñ bu baax a baax man damay dem si ñoom dañuy ñëw si man fu ne laay dem fu sama supporter nekk ma dem fa bañ na ko su ma demee comme Thiès damay xool sama numéro ñi dëkk Thiès ma seeti leen su ma demee Mbour damay xool ñi dëkk Mbour ma seeti leen man noonu laay def man sama supporter yëpp amul ku si taxaw ne Ama Dia dugg na si dëkk bi romb na ma. kon ngay xëy di leen seeti ba yàlla xam nañ dama leen seet waxuma la comme di leen seet maanaam tay ji su ma tombee waaw ma dem benn dëkk boo xam samay supporter ba ne dama ku ne ku ma si yor seen numéro naa la woo ma dem seeti la man noonu laa def. kañ ngay dem Mbora am nga fa supporter. Mbora ak Casamance yëpp war naa fa dem ak Diourbel am naa fa ay supporter Louga tamit noonu laa fa bëri ay supporter Louga waajoon naa bu fay dem sax pour seeti leen mais daa am lu ma tënk mais dinaa fa dem incha allah bëri naa fa ay supporter fépp am nañ fa ay supporters mais mënoo dem fépp mais soo demee fi nga war a dem maanaam daaka na ko dugg nga si dëkk bi rek yow seet nga ñëpp
waaw. ba raxul ay doxaananteeg yooyu amoo ci ay kër. waaw mais loolu moomu ñàkk mais tamit da ngay xam sa bopp du ma la ko nëbb de ndax yow doo yàlla du ma la fenal waaw am naa ay gen mais bu ko kenn yëg rek na yam suñ diggante rek. nga bañ kaa wax père. waaw waaw loolu mënu ñàkk waaw xam nga ñun moom ay mbër lañ nekk si làmb waaw mais yooyu mënu ñàkk mais da ngay xam sa bopp rek waaw waaw gel moom am naa ko moom mais da ngay xam sa bopp waaw noonu la demee nu bët uma la de ndax doo yàlla waaw. yaa am kañ ngeen di nekk ci jàmm. bu ko indee. ah moom mooy saaku jàmm wala yow yaay saaku jàmm. jaamu kay moom moo koy sàkk parce que yow am maa ko ëpp doole maa ko mën bu ma nee woon dóor ko fii ba mu tëdd mais du ma ko def waaw moom kay moo war a wut jàmm ndax amul doole. yow yaay ñëw si moom yow yaa koy sonal yow yaa koy woo ba pare ne moom mooy saaku jàmm yow miy ñëw du yaa war a saaku jàmm. non non mais man bu may ñëw fii jàmm moo ma fi indi xeex indiwu ma fi de mais bu ma ñëwee fii mu may bundu xatal kay du jubo waaw si xuloo la ñuy dëkk loolu moom daw ma si mais dañuy ànd moom ànd bi moom force la waaw. lan ngay tàggatoo mbokku internet. waaw maa ngi nuyu ñëpp di gërëm waa yëmbal bu baax Cissé borom iPhone yi maa ngi koy ñaanal jàmm Cissé maa lay ñaanal bu baax borom iPhone yi baax yi damaa bëgg na nga jox ma benn du ma la ko jox. ana yor ma téléphone bii daa toj baaxul ana booy wuyu sax day palank waaw maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di gërëm sama sëriñ bu baax am xaw ma fayam maa ngi koy ñaanal jàmm muy nit ku baax bëgg ma te yàlla tax xoolu si man dara lu ma bëgg daf may jox di ma may xaalis. doo xanaa lu bees la. instant yii nii lem naa ko 10 000 joxaguma léegi nag nii laa mën a def nag foofu yàlla na ko yàlla defal jàmm waa maa gërëm waa yëmbal yëpp waa ko mi ko moralaa ma dëkk fu may liggéeyee mécanicien yëpp maa leen di gërëm képp kuy mécanicien maa lay gërëm di ñaanal ñëpp jàmm waa benn baraak ba Malika buun mbedd Fass waaw kër mbir maa leen nuyu daaru Alpha Ngeng waaw sama séeréer yëpp maa leen nuyu waaw wasalaam. nuyu Cheikh Gueye sama rakk bi la yóbbaale woon. kàlla waaye Cheikh Gueye ba ma yóbbaale intérêt moo tax mu yóbbaale amul ma benn njëriñ damay sonal rek Cheikh Gueye maa lay ñaanal jàmm waaw yàlla na yàlla defal jàmm waaw. Aïcha mi ngi noonu képp koo xamante ni yaa ngi koy topp macha allah ñu ngi la koy kontaane bu baax a baax moom Ama Dia Aïcha jërë ngeen jëf. Kéwé maa ngi koy nuyu Kéwé waaw Kéwé sopp maa ngi koy ñaanal jàmm waaw moo may jooy yére yu baax yi Kéwé waaw borom kër Ndiaye Lo maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. te man nag sponsor yi normalement Souleymane sponsor yi normalement Feuz da see waroon. Feuz yow boo ko si yow sama waay nga yow man a yow sekkuñu yooyu. man waroon naa see bokk. déggoo le ma la yow lool. kan. sponsor yi xanaa. waaw dinaa la boole kii Kéwé kii sama nit la yow defal ko li may defal Kéwé sama waay la waaw yow sa copain sax yow dinaa la jàpp yow sama waay nga mais Saliya moom doy na sëkk na dem ma dem kooku nitu intérêt la barke alxuraan da ngeen a yàqoo xanaa. du lool de man maanaam man dama lay wax lu nekk si man moom gis nga nit da ngay def maanaam loo xam ne nii yaa yàgg koo xam ne da ngeen yàgg dafa am loo xam ne da nga ko war a dawal suñu diggante mais Saliya du nit barke alxuraan te man moom su ma la jàppee jàpp na su ma la bàyyee bàyyi naa la te man ak moom jeex na billaay pare naa si moom Sali du nit dafa yàq sama der mais yàlla na ko yàlla defal jàmm man ku ma bëgg la boo mu bàyyee ma bala waaw yow ñoo far mi ngi noonu jërë ngeen jëf na leen beneen paire bi lay waxal kon lépp suñu biir la macha allah.